ngeen di def dafa am solo ba nga xam ni bugguma fi jógee mu tas dama bëgg ngeen continuer liggéey bi mu am nag loo xam ne dinaa ko ñaan maire bi mooy maire lii ñuy def bokk na ci prérogative yi commune di def ñu ngi lay ñaan bu la yàlla mayee ndam te amatuñ ci sikki sàkk yàlla na la jig la ñuy wax yàgg waa Patte d'Oie yëpp bu la yàlla mayee ndam nga dugal sa loxo ci financement wu jigéen ñi xam nga dafa dëppoog li président bëgg ak li muy def gis ngeen ko ci DER li ko tax a jóg jigéen ñi la ak xale yi bu ñuy wax DER dañuy wax DER rek mais dafa am sant DER/FJ la tudd femme et jeune loolu dafa doon mandarga bu rëy waxuma yeneen fonds yi am na bu ci Zara yoru fonds microfinance am na yeneen fonds ak yeneen fonds mais li ma bëgg a wone rek mooy yëg-yëg yi nga xam ni président am na ko ci ñi ñëw doole moo tax madame Paye li ngay def lu rëy la li ngay def luñ lay félicité la li ngay def luñ la encouragé la monsieur le maire waxal aussi Abdoulaye Diouf Sarr dinaa ko wax man mii ville de Dakar aussi war na dugal loxoom ci financement yi bu état di def ville def commune bi def bu ñëpp dajul it mën nañu am yaakaar plus yi bonne volonté yi di def gis ngeen li madame Paye di def nii buñ ko defee rek dinañu dimbali ñu bare te loolu bokk na ci li yitteel président Macky Sall xam ngeen nag élection ku nekk da ngay ut foo jafandu bum leen gêné nañ def lépp ci jàmm ak salaam incha allah bés bu ko sa calendrier mayee dinaa ñëw Grand Médine comme ça dinaa def tuuru commune bi yëpp muy fii Soprim muy Patte d'Oie bi ñu jógee ak Grand Médine mi nga xam ni bu soobee yàlla su ma fi ñëwaatee foofu laay yem président Macky Sall amul ñaari liste amul ñetti liste amul liste ak genn wàll président Macky Sall benn liste la am muy la liste benno fii ci Patte d'Oie tête de liste proportionnelle bi madame Seck la madame Paye du moins tête de liste majoritaire ki nga xam ni bu ngeen ko votelee moom ngeen bëgg a tànn comme maire mooy Banda Diop mii nekk sama ginnaaw yàlla na nag yàlla may ñëpp jàmm waaye nag benn liste la ñu jàppale muy liste Benno Bokk Yaakaar xawma beneen liste bu dul liste Benno Bokk Yaakaar madame Paye maa ngi lay féliciter di la encourager dinañ fi ñëwaat